dama mën a joxe dama bëgg lu jox la bisimilah. bu baax di la mën a tënk yóbbu wax dëgg yàlla taxawaayam ni ma koy waxee saa su ne rafet na lool lépp fu lu baax nekk ma nga jóg ànd caag ñëpp kon yàlla yàlla defal la jàmm te defal la tawfiix suñu borom defal la si bëgg barke Sëñ Tuubaa jërëjëf. jërëjëf Cheikh Makhtar macha allah njàng mi neex na tege na jotaay bi yëngu na yal na yàlla fay la kon day mel ni genn kàddu rek moo ci des muy kàddu sëriñ bi sëriñ May nag daa wax soxna Yacine na ñëw leeral. waaw Fatou Dieng Fall damay bañ problème am Fatou Dieng Fall mi yaatal yëf yi ba ñëpp di ko seetaan maa ngi lay nuyu bul ne nuyu ma la nuyu naa la ñëpp nañ ñëpp seet na nuyu naa ko damay bañ problème sëñ Ibrahima Ndaw mi yor waxukaay gi maa ngi koy nuyu sëñ Cheikh Fall yéen ñëpp yàlla yàlla dafa leen jàmm. loolu day ragal a joxe dépense la waaye loolu du la dee joxe dépense parce que moom loolu du tee jox ko dépense su ko defee kon soxna Yacine la ñuy déglu mu leeral sëñ bi liggéey bi rek comme que ñoom ñoo aye woon café Touba ca kanam. sëñ Mame Balla Sylla soxna Yacine ne saa bu ñu wootee moom nag kilifa la waaye bu ñu wootee ci Touba ca kanam mu bàyyi yitteem yëpp bu ñu ci jumaa ji day mooy ñëwal boppam du yoonam yabal si soxna Ndeye Ndiaye mu ñëw teewal ko fi kon wàcc la wut te gépp ak wàcc la boobu laa koy booleeg soccaam yal na leen yàlla fay te jaaree ko ci sëñ Mame Balla Sylla di jàmbaar lool moom nag liggéey bi war na cee man ñëpp ndax ku xam sëñ Bara Sylla mi nga xam ne mooy waajuram xam ne liggéey bi sëñ Tuubaa daaw ci tànkam dara kon sëñ Mame Balla ñu ngi koy sant ci turu sëñ bi ak turu sëñ Mbaye Faye ñu ànd liggéey bi yëpp soxna Ndeye Ndiaye boo demee jotal ko kàddu yooyu yàlla ko yàlla fay te yokk ko. waaw kay loolu macha allah sëñ Mame Balla moom ba sëñ Ibra joxee ndigal rek booba la daan woon booba la ñëw taxaw ci wet yi jëwriñ Mbaye Faye parce que yéen liggéey boobu ñu teg ci loxo sëñ Ibra daal day jëm kaw kon suñu jëm yi taxu koy ñëw boppam taxu koy ñëw waaw kon tey boo amee ñaari dëj te ñëwut ñun ñëpp dinañ ko nangul ngàntam waaye jëmmi sëñ Ibra ko tax di ñëw ci jataay bi fonk jataay bi bëgg liggéey bi ñu teg ci loxol sëñ Ibra muy gën a jëm kaw kon loolu it ñun xam nañ li tax muy def ndax pëstéef bi mu ci am ak pas-pas bi ak dogu bi nun ñii di ay ndaw sax te duñ dara amuñu li muy teew nun duñ ko teew kon loolu am na lu tax mu koy def kon yàlla na yàlla wéral ko yàggal ko fi bàyyi ko suñu kanam kon soxna Yacine bu ngeen àggale rek moom ngeen leeral waaw liggéey bi sëñ bi rek sëñ bi da koy yëkkati kàddu su daanelee ñaanal jataay bi incha allah soxna Yacine bismillah. asalaamaaleykum suñu bokk taalibe yi nga xam ne ñoom lañu bokkal liggéey bi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam waaye ñu ngi njëkkee nuyoo bi ak siyaar bi ci sëriñ Ibrahima Mbacke ñaamar moom mi nga xamante ni nii tey moo fii sama sëriñ Touba ñu di ko nuyu bu baax di ko siyaare bu baax a baax di ñaan ci barke maamu yu baax yi sans borom yàggal ko te wéral ko te kàttanal ko dooleel ko ci barke borom Touba di ziyaare bu baax Baye Serigne Mbacke Baye Serigne mi moom lañu Serigne Mbacke moom lañu Serigne Ibrahima ñaamar booleel mu nekk koo xam ne dafa oyof tooy day boole li nga xam ne moom la ko Serigne bi digal boole li nga xamante ni nii moom mi da koy dox ci biir taalibe yi wax dëgg yàlla oyof tooy macha allah mboolem képp koo xam ne am na loo xewle sa kër ak lu mu mën a doon rek dana ñëwal sëriñ bi waaye dana ñëw kon moom tam ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal bu baax a baax su loolu jàllee ñoo ngi ñaanal bu baax ak di ziar ak di màggal jëwriñ Mbaye Faye ndax olof dafay wax ni lu yëngatu lu nekk la ko yëngale ko ëpp doole wax dëgg yàlla ni ko sëñ Ibrahima taa waxee liggéey Touba ci kanam bi ci xombal ak li wër xombal rafet na mucc na ay te loolu lépp nag bu amee sëñ Mbaye Faye la ndax njiit dafa metti ndax sëñ Mbaye Faye xaaruñu ci dara suñ nee nangam moom mooy njëkk a jóg génne li mu am bu matul bu ñu ñëwaatee jox ko bu matul mu mottaliwaat
te du ko doxee du ko waxee da koy def rek ngir yàlla sëriñ bi kon moom ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal sa borom yàlla moom it yàggal ko fi loolu te wéral ko ñu yàgg ànd ak moom liggéey bi nga xam ne ci ndigalal Cheikh Mouhamadoul Mountakha la jógee di sant nag bu baax ak di ziyaare bu baax sëñ Mame Balla Sylla ndax ni ko soxna Ndeye Ndiaye ci la waxee rek sëñ Mame Balla saa yoo ñëwee ci jumaa ji ci réunion bu jëm ci Touba ci kanam ba mu ci déggee digal Serigne Ibrahima Mbacke ñaama booba la jàjjee ko rek takk diggam daal di jël kilifa gee li mu doon ak lépp daal di koy jënde ak taalibe daal di laxasaay di ànd ak ñun tamit nag ànd bu rafet lool kon soxna Ndeye boo demee nga waxal ñu sëñ Mame Balla Sylla ne ko ñu ngi koy sant bu baax ñu ngi koy gërëm bu baax te ñoo ngi koy ñaanal sa borom yàlla moom tam mu yàggal ko te mu sut bàyyam ba sëñ Bara Sylla aw fan te dese barke ba su loolu jàllee maa ngi nuyu bu baax ak di ziyaare bu baax yeneen jëwri li nga xam ne dañoo bokk ak ñoom liggéey bi muy Baye Dame Ngom ak sëñ Maguette Mbaye sëñ Ousseynou Ndiaye ak sëñ Ndiaga Ndiaye ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk seeni kilifa nga xam ne buñ tuddee ñooñu rek yóbbaale leen waaye di sant bu baax ak di ziyaar nag bu baax sëñ Ibrahima Tall ndax sëñ Ibrahima jëwriñ Bay Fay da koo woo jotu ko mu tegale ñaari fan laataan loolu sax dañoo toog fi ñuy réunion mu ne ñu ne am dañu tudd ni ku ko man mu ne loolu de Ibrahima mën na ko te jàmbaar la ci Touba ca kanam gi ndax day dagg saa ñu daggee carte annuelle yi at yi Ibrahima day dagg kon nañ ko jox bi ñu ko woowee woo jotuñu ko man yàlla dogal ma woo ko rek jot ko ma wax ko mu ne ma daal di ni ma kon baax na bisimilah bu ma xëyee dinaa ñëw ci guddi gi laa ko jot mu xëy ñëw bi mu ñëwee ñu waxtaan la laxasaayu ba fii nii tey jii suba teel la fi ñëw ba heure bi démbit moom ak sëñ borom rajo yi sama doom sëñ Ibrahima Ndaw ak moom ak oto bi leen yóbbu ñoo ànd wër xombal ak li ko wër kon jaajëf li muy ndaw ndaw ku deful dara doo ko dégg su loolu jàllee ñi ngi nuyu bu baax ak di ziyaare bu baax a baax suñu doom yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal liggéey bi ndax ñoom dañoo gimmutu rek fekk ñu ñuy seeni yaay ñuy ànd ak ñun liggéey bi sëñ Maxtaar Fall sëñ Jili ak sëñ Fall Sam coordinateur Touba ca coordinateur daayira Maam Jaari xombal ak li wër xombal ndax moom tamit wax dëgg yàlla ak ñi mu àndal ay jàmbaar lañ ci liggéey Maam Jaara bi ndax saa yu at mu jot bu ñu demee jóge xombal dem daggi carte Maam Jaara millions yi fay ëpp xombal la koy dagg te lépp ci loxoom lay jaar mooy woo daayira yi yëpp saa yu ñu daggee carte bu ñu ñëwee jëwriñ ji man lay woo ni ma yaasi nu ngeen di def ba saa yu ngeen ñëwee yéenay dàq yéenay ëppale yeneen région yi kon ñoom tam ñu ngi koy sant bu baax waaye may defal mention spéciale sama mbokki soxna yi ak sama mbokki jëwriñ yi ndax ñoom day ñoo yeyoo nañu jaajëf bu baax a baax a baax ndax ñoom it li ma wax ci sëñ Bay Fay rek ñoom foo ñëw ñoom nga fay fekk booy demit ñoom nga fay bàyyi la fa ëpp ci xaalis ñoo koy joxe kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax du ñu mën a lim xam naa dëkk bu nekk ka fa jóge waaye dañuy wax rek xombal ak li wër xombal waaye ñu ngi ziyaare bu baax soxna Indu Baara Mbàkke Balla ay sa ñu ngi lay ziyaare bu baax te di la jox sa wàccuwaay ndax moom it bii rek laa ko woo mu ñëw te dafa sonn ndax Sarsara la jóge waaye nag sonn ci sa liggéeyu maam bi moom wax dëgg yàlla ku soñoon booy sonn moom nga sonn ci liggéeyu Serigne Touba di wax ni man de fekke naa màggal di sëñ Moustapha Bassirou mujj màggal ci Poroxaan daf ni Poroxaan gii de li fi nekk lépp jigéen ñi ñoo ko fi def kon yéen jigéen ñi yàgg ngeen a am jaajëf Cheikh Mountakha mu baax mii yàlla na fi yàgg te wér lool moom it nee na xam naa ñëpp bëgg nañ Serigne Touba waaye raw na jigéen ñi ak xale yi kon ñoom tamit luñ leen sant rek doyul waaye kuy liggéey sa bopp nag kenn du la sant ndax nit a ngi toog fii jege ñu lool te mënta ñëw sëñ Touba tànn ko te sëñ Touba liggéeyloo ko du ku mu neex rek nga ñëw liggéeyal sëñ Touba wala mu neex la nga ñëw jël sa alal jox ko sëñ Touba déedéet sëñ Touba mooy bëgg nga liggéeyal ko nga ñëw liggéeyal ko sellal ko sa borom yàlla fay la ca
te fay gam lay cay fay la ngay teg sa bët moo ci gën a ndaw la nga gisul moo ëpp la la war a lor wala lu rëy loo xamante ne mi ngi ñëw sëriñ bi fanqal la ko ci liggéey boo xam ne bu sell boo ko liggéey te yow yaa ngi koy xeeb waaye sëriñ bi lu ko waay defal ci lu baax du ko xeeb kon ñoom tamit nañu gën a jaajjeeku waat gën a góorgóorlu waat waaye nag jigéen ñi dañoo am jiit muy soxna Xuma Touré ak soxna Mariam Mountakha ñoom tam boo gisee ma mujjee leen a wax ay jàmbaari fàkk tëdd lañu macha allah laf cat ndax ñoom tamit ku dem ñu dem ku demu ñu dem soxna Xuma Touré moo ma njëkk a jaay carte Touba ca kanam moo ma njëkk a laaj social man ko xaw ma social mu ne ma joxe li yére wala loo am man ko man de kon du ma ñëw xanaa ma yónnee la ko am na ñaari at ba jàpp ñett yoo xam ne dama koy jox sama social te musuma dem ba ni ma demee Touba ba dugg ci Touba ci kanam ba ni mu ci dugalee soxna Njóoba Faam di ko sant baax di ko gërëm soxna Mariam Mountakha soxna Yaasin Njaay ñun ñii ñëpp soxna Xuma Touré ñu ci dugal kon moom tam ñu ngi koy jaajëfal ak soxna Seyna bu Jóob ak ñëpp rek su ko defee li nga xamante ne nii moom lañ fi dagg tey jii ci carte soxna Mariam waroon nga maa mën a jege tuuti dagg nañ fi téeméeri carte ak ñeent fukk jaayante nañ fi 83 300 muy fukki junni ak juróom benn téeméer ak juróom benn fukk jaayante waat nañ fi ñeenti junni ak ñaar téeméer ak juróom ñaar fukk soo ko boolee muy carte yi rek 104 650 carte yi 140 000 waaw mi ngi noonu daal sëñ bi loolu daal lan fi dajale tey jii waaw ay ci bisimilah soxna Mariam moo doon bind moom daa ñëw rek ma jox ko bind waaw kon bi ñu dajalee carte yi jaay nañ fi 100 carte mu nekk 140 carte ak 104 650 jaayante bi 83 300 mu nekk 104 650 kon loolu la fi Touba ci kanam dajale tey jii ñuy ñaan nag sa borom yàlla ndegam ab tàmbali la mën naa sew lool waaye nan ñaan mujj gi mu rëy lool sëñ Mbay lislaam yow dama lay mujjee ndax li tax ma lay mujjee mooy taxawaay bi dafa rafet lool macha allah damay wax ni xam naa man miinuloo ma waaye man miin naa la ci dégg jëf yi macha allah yaa ñi nga àndal miin naa la tamit ci li nga xamante ni nii moom ngeen di liggéey di ko dugal ci biir ànd wee liggéey Touba ci kanam kon yow tam ñu ngi lay ñaanal bu baax ndax lii nga def ku oyof rek moo ko man ku bëgg liggéey sëñ Touba rek moo ko man ndax bi la ko sëñ Bay waxee rek yow tamit noonu nga def laxasaayu daal di ñëw ànd ak moom ci lépp rek yendoog moom daal di ñëw teew si fi ànd ak borom jàng yu neex yi ak ki ñu doon soññ su ko defee sëñ bi ñu di tuub bu baax ci guddal gi waaye dañoo bëggoon rek comme dañoo woo nit ñi bañ ñëw daje ñu leeral li nga xamante ne nii moom lañ fi dagg ak moom lañ fi jaayante ñaan yàlla nag comme ngont yi mënee su koo jege yantoo bu ñu jullee jàmm ak salaam ñu joxaat keneen ñu àndewaat ko nii borom jàng yi nag dana la invité ak sëñ Mbay kii ay moom ki ci topp fokk mu invité ne su ko defee ñoo ngi tuubal ñëpp di jéggulu ñëpp di baalu àq ñëpp di baal àq ñëpp. jërëjëf soxna Yacine macha allah kon loolu leer na li ñu fi dagg ci carte muy 100 carte waaye li ñu fi dajale ci wàllu addiya ji ñu fi dajale muy 104 650 ak li ñu fi dagg ci limu carte muy 100 naata carte yi ñu dagg 140 carte kon loolu nañ ñaan yàlla ngoon du mu ñëw muy gën a yokk di gën a kowe ba dëkk bépp maase ci bu weer defetee kenn ku ne ni ngay joxee dépasse di fay courant di fay ndox nu bàyyi ci xel sëriñ bi bàyyi xel dëkk bee xam ne dëkk bee kat nun taalibe li sëñ bi am nun sëñ bi lañ am sëñ Moussa Ka daa waxoon ne ab sëriñ danoon ab seet moroom yaay topp ya
waaye sëriñ murit yaay topp kon nun la sëñ bi am nun sëñ bi moom la nam kon nanu góorgóorlu ci Touba ca kanam jataay bi am na solo de nii ngeen ñëwee am na solo jataay bu mel ni yomb kon lii yàlla na sax bu ëllëgee na ngeen xam ne fu mu ayawaat nu war faa dem nii rek lay demee ñun ñëpp nu àndandoo xam naa dinañ ñaan sëriñ bi fu ñu ko amee jataay rek mu ñëw teew incha allah kon sëñ mi nañ ko déglu teewlu sëriñ bi kàddu yi jóge ci moom bu paree ñàngal bismillahi rahmaani rahim ñu déglu sëriñ wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina muhammad alayhi salaatu wasalaam ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp di leen siyaar di jot yi nuyoo jëwriñ ñi fi teew ci tuuru kilifa di nga xam ne moom lañ fi teewal di Serigne Ibrahima Mbacke mi nga xam ne moo fi teewal Serigne Touba yàlla def ngeen di ko defee fii ci ab ëttam ci aw turam ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jot li ab siyaaram di jiital nag ci nuyoo bi njaboot gi nga xam ne ñoo jóge Touba bàyyi ko ci Serigne Abibou Mbacke mi nga xam ne moom la Serigne bi dénk liggéey bi te fépp foo xam ne mbokki taalibe yi ñu ngi fiy daje ak suñu borom def mu yónnee fa kon yéen ñi nga xam ne yéen noonu la Serigne bi yónni ci turu Serigne bi ñu leen di nuyu bu baax a baax di leen jottali am nuyoo ci Serigne bi ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax di jiital ci nuyoo beeg Serigne Mbaye mi nga xam ne Mbaye Faye mi nga xam ne mooy coordonnateur général yi ci Xombal ak li ko wër Serigne baa ngi koy nuyu bu baax a baax ci taxawaayam nag ci bëggam lu baax ak farloom ci liggéey bi nga xam ne ñëpp seere nañ ko ba mu tàmbalee ba léegi gis nañ ne foo ko fekk wala nga gis ko mel na ne ab yëngoom ak dalam ci liggéey ba loolu la jëm ñu dolli cee sant yàlla bu baax a baax nag ci liggéey bi te xam ne bokk na ci liggéey yi nga xam ne mën nañ cee dàkk bëggub sëriñ bi ndax dëkk bi nga xam ne moo tax ñu di daxasaayu kenn ku ne ci ñun ngir bëgg lépp loo xam ne sëriñ bi naaloon na ko fa ñaanoon ko yàlla suñ borom def taalibe yi melal ko na ko sëriñ bi bëggee kon liggéey boobu képp koo xam ne taxaw nga ci wala nga jëf ci na nga jàpp ne bokk na ci liggéey yi nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi mu doon liggéey buñ mën a rafet njort bu baax ne képp koo xam ne dugal nga sa loxo rek mel ne na jaayante ak sëriñ bi di wax ne ndax liñ ciy sant yàlla mooy ñi fi teew ñëpp bëri na ñoo ñi fi yàlla dogal ñu yeewoo Tuuba bëriwul kon nag bu ñu jëlee suñu bopp laxasaa yu kenn ku ne dëkk balaa bëgg mu mel nii loolu kon mel na ne jëmmi yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuuba rek a tax ndax kenn ku ne fa ngay yeewoo boo sañoon mooy mel na nga bëgg mu mel ko waaye nag loolu ñu xam ne yeewoo wuñ fa tey waaye nag fi nga xam ne ëllëg boo fi jógee fa nga ñaan yàlla ñu yóbbu la fa te li nga yaakaar lépp fa la nekk kon lépp lu ci waaye def rek na nga ko xeeb te xam ne lépp loo fa def wala gee da nga ko fa fekk kon loolu nañ ko sóoraale rek ci liggéey bi nga xam ne dañ koy liggéey jëmee ko ci dëkk ba ndax dëkk la boo xam ne ginnaaw yàlla dogal na ku fi jógee rek fa la sa xel nekk ñu fas yéene dafa yóbbu loolu yiw woo fa dugal sëñ Moustapha waxee léegi rek loola ma nga fa toog di la xaar te loolu ala kulli haal ginnaaw fa la ñuy mujj nañ jàpp ne lépp luñ fa def suñ bopp lañ ko defal te lépp luñ fa def ma nga toog di ñu fi xaar kon loolu daal ñu ngi ciy soññ mbooloo mi mépp ñu gën a góorgóorlu gën cee jàpp ndax mel na ne comme ni ñu ko waxee rek
fii si tundu Xombal ak li ko wër seen pas-pas ak seen taxawaay ci liggéey ci Touba ci kanam wax dëgg yàlla ràññee nañ ko bu baax a baax ni ko jëwriñ ñu waxee rek mel na ne li nga xam ne dañ ko ciy dugal ci ay weer wu ne wala jamono bu ne loolu buñ seetoon ñi nga xam ne ñoom lañ tollool ñuy def lu mel noonu bëriwut kon loolu doy na sant yàlla bu baax a baax ci jëf ji nga xam ne ñu ngi koy jëf di sant bu baax comme ni ngeen ko waxee soxna Yacine ak mbokki jigéen yi mu àndal yëpp rek gis nañ seen taxawaay bu baax a baax ndax lépp loo woote rek ngir jëmmi Serigne Touba kenn du leen fa jiitu kenn du leen gën a ëpp taxawaay kenn du leen ci gën a mat kenn du leen ci man loola nag fépp foo xam ne am na fa mandargam xeewal mandargam texe ak yërmande loolu rek lay tegtale kon ñi ngi ñaanal jigéen ñi bu baax a baax ak ñi ñu ko seqal ñëpp rek suñ borom taxawu leen suñ borom dolli leen sutura suñ borom defal leen ay xéewal ba li nga xam ne yéene nañ ko ngir liggéeyale ko sëriñ bi suñ liñ defal leen suñ borom defal leen kàttan ak xéewal bañ mane ko defe ko niñ ko bëggee ci barke Seexul Xadiim ñu ngi sant mbokki jullit yi fi teew yëpp mbokki taalibe yëpp rek ci taxawaay bi ak jëf ji ndax jamono xat na itte yi bëri na waaye kenn ku ne boo bàyyee sa itte ñëw ngir teewel yi jël sa ñaq def ci jëmbi Sëriñ Tuubaa rek a tax Sëriñ Tuubaa nag képp ko lu ko waaye defal doo ko réccu ëllëg yi sibirit na nga xam ne loo ko defal dana la ko delloo li ñu wax léegi li fi dajee nu mu mën a toll rek nañ xam ne Sëriñ Tuubaa la mu waxoon ci àddiya rek mooy joxe junni wala joxe dërëm moo yem ci yow mi koy joxe la ci ëpp solo rek mooy yéene ja nga am ak pas-pas ba ak la nga xam ne fa la sa doole toll loolu gis nañ ne wax dëgg yàlla mbokki taalibe yépp kenn ku ne la la war ci jaayante ak taxawaay def nga ko ba suñ borom defal leen di tey kon yàlla na ko yàlla saxal yàlla def lépp luñ fi def daal ñu dëppoo ci am ci ngërëmal Serigne Touba muy suñu texe daal na nga laaxee wasalaamaaleykum wa rahmatullah nangu leen ñaan bàyyi Serigne day ñaan tuwaat amin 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 Masya Allah, amin. Amin.